jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile Guy Marius Sagna di xëy rek di xamle ni kon ginnaaw boobee ba tey ñuy topp rek Ousmane Sonko ci wàllu politique askan wi xam na ni kon ñun ñooy rek daal di gagné nag combat bile ndax candidat bi nga xam ni kon moo fi nekk askan wi moom la ñu wóolu te xam nañu kon moom ab phénomène la boo xam ni fi mu nekk ni ñun ñëpp taxaw nañu ngir xeex bile combat ngir mu am ndam nag ci li nga xam ni ci la daal di nekk. Aminata Touré daal di nay àddu kon ci jàpp bi nga xam ni jàpp nañ ko Alioune Sané mu ni kon loolee jëm rek ci ni ñu taxawee gouvernement bu Sénégal rawatina délégation bi nga xam ni kon defoon nañ ko ngir mu dem foofee ca kër Ousmane Sonko mu ni loolee nag ñu teguñu ko fenn jëm ci loi bile dañ ko rek jaay doole moomee di Alioune Sané la ñuy sàkku kay mooy ñu bàyyi ko rek ca na mu gën a gaawee moom ba tey rek Aminata Touré moom ginnaaw dogal bi nga xam ni sax Cour suprême daal dina koy jël nag ginnaaw googe jëm ci wàllu démocratie waaye itam rek jëm ci wàllu àq ak yelleef yi nga xam ni kon nangu nañ ko ci kile di Ousmane Sonko ni du bokk ci élection présidentielle yu février atum 2024 yi ndax la ñu bëggoon mooy daal di koy génnee rek ba moom du nekk candidat ci mbir mi tey jilee mu ni xeex boobee nag kon dañ ciy rek dugal seen loxo ñoom ñëpp di wéy rek topp lu jëm ci wàllu démocratie bile ndax ñenn askan wi ñëpp nag ñu génn daal di booloo rek doon benn rawatina kile nga xam ni kon moom mooy Amadou Ba moom la fi nag nguur gi daal di tekk ñu rek nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko ba daal di ko fi jëlee ndax jàpp nañu moomee kon du tax rek la ñuy jooy ci suñu wàllu démocratie ñu daal di ko fi am.